ay problème la jël la ni nga xam ne nag moom la Imam Xasaali wax dafa ne am na ñu xaraam ci ñoom waaye am na ñoo xam ne dafa war ci ñoom ndax jullit ñi am na ay laaj yoo xam ne mënuñu koo tontu gàcce lay doon te laaj yi bu ci nekk lu ñu war a mën a tontu la lu ñu tontu la lislaam tontu na ko ba noppi nit ñi amul dégg boo gisee sëñ Tuubaa bind mooy barkul si mul kalaam moo di ne dañoo toll ci booba diggante boo xam ne tubaab yaa ngi not si te buñ notee ñoom lu ñu muggoo ñaata m lañ ko wax léegi 4m xam nga 3m bu ñu dikkee dañuy dal di jéem a imposer diine nasaraan duñ ko mën a imposer nii ci force fi saasi waaye dañuy tàmbalee ci dugal sikk ci xoli nit ñi bu fekkee nag xamuñu dara ci ilmul kalaam tontu laaj yu bari duñ ko mën a tontu léegi kon farata la ni nga xamee ne Ghazali ni mu nekkoon farata ci moom mu jàng philosophie ba bind tahafutul falsafati réfuté leen tudde téere bi tahafutul falsafati l'autodestruction des philosophes ba tax na philosophie yëpp dawee penku ñëw sow ci Andalusi noonu la Sëñ Tuubaa doon dëkkandoo moom itam sikk yi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ ci diine lislaam mën nañ koo sulli muy yahut yi muy nasaraan yi muy philosophie penseur yi ndax philosophie ñi ciy jullit sax dëgg am na si ñoo xam ne Ghazali yi daf leen a excommunié daf leen a dàq takfir la leen def ku mel ne Averroès ku mel ne Avicenne Ibn Sina ak Farabi ulama misra yi sax dañoo daloon ci kaw Ghazali ndax ni ñu xamee ñooñu ni mu demee woon waaye booba dañoo gisagul téere yi ñooñu bind mu nekkoon ay manuscrits maxtuutaat rek ñu bind ak loxo te kenn moolagu ko bi yooyu feeñee nag lañ ko gis soog a xam ne Ghazali wax na dëgg di tax bi mu bindee kon ci tasawuf la njëkk a kii ci ilmul kalaam la njëkk a bind mën nga ne tawxiid la mën nga ne philosophie la mu jóge ci nag tàmbali nag di bind ci fiq waaye téere fiq bu muy bind day jiital tawxiid tawxiid ji nga xam ne mooy farata bokkul ak di mën a tontu laaj yi waaye farata la yoo xam ne da nga koo war a xam lii ma la fi daan wax ishruna waajibaat mu siiwoon la ñu daan ko bind ci ay kayit muy circulé nii ishruna waajibaat mooy ñaar fukki nga xam ne war na ci jullit bu nekk nga xam ko xam dañ koo bellee sellale ko ci tawxiid boobu mu bind ci fiq muy bind fiq indi ci ishruna waajibaat yooyu ak lawaazim yooyu yëpp ci bopp bi muy tawxiid nga xam ne téere fiq bu mu ci nekk mi ngi ko tàmbalee tawxiid ba fiq bi jeex yisaa mu mujj ko tasawuf yisaa mu yemale ko foofu jóge si nag bi nga xamee ne nag léegi rabbi asaabaka bi himmati wala turabbihim bi dërsi himma la war a yare nag ñi ànd ak moom mu tàmbalee tëral nag téere tasawuf mu bind masaalikul jinaan ci ñeenti at yooyu nga xam ne bi Maam Mor Anta Sali nelawee ba mu toogaat fa ci Mbàkke Kajoor at ca déwén sa mu ñëw Mbàkke Bawol bi mu ñëwee nag bu mu jógee Mbàkke Bawol ci xew-xew boobu ngeen xamoon ñëw Daaru Salaam la àggale Masaalikul Jinaan xam ngeen ne Masaalik tàmbali woon nag ba mu yàgg mu am benn raqaaba contrôle bu métti bu tubaab yi def mu laf ko masaadir yi ñëwatul mu laf ko ba nga xam ne loolu dañ na mu soog ko àggale mooy jamono boobu nga xam ne ci la njëkk a wàccee ñi mu doon wàcce jamonoy Daaru Salaam waaye nag bi mu jógee Daaru Salaam Tuubaa rek fa la xoqal la fi njëkk a bind gannaaw Matlabul Fawzayni maanaam bi ñuy wax xijaabul manzil ak làkku Tuubaa léegi nag tëral na kon fi nga xam ne fi la taalibe yi war a jaar léegi tawhiid ak fiq jiitu na xam ne na ne képp koo xam ne nee nga maay sa kilifa sant naa la nga xam lu say faratay diine yëpp ba mat man ci sama bopp danaa warlu waxtaan nañ ko ba tey ne danaa bind téere yoo xam ne loolu lépp li ngeen war a xam lépp dana ca nekk wala bind téere yooyu yëpp ngir taalibe yi jaar ci léegi nag tasawuf tawhiid ak fiq koy jiitu tasawuf moo mujj ndax mooy sellal mu daal di bind nag lim njëkk a bind nag ci tawxiid moom bindaat na sax yeneen yu bari ay taqribul aqsa ak yeneen yu bari ci ñaar fukk ak ñett yooyu matraat yu dajale ko te génnagul yooyu yëpp a ngi ci mu daal di tàmbale nag wan yoon wi nag yoonu tërbiya yoonu tarqiya yoonu tasawuf yoonu murid masaalik mooy base bi bind nag masaalikul jinaan
ci jamono yooyu bindee Masaalik xam nga ni mu daan def rek daawul nangoo jege nit ñi comme moom ci boppam daf daan dem ci àll bi rek ci àll bi la daan dëkk bu toogee ba mu yàgg buñ ko gëjee gis ba xamaluñ ko dara ñu dem jëli ko ñëwee ñu raxas bopp bi fóot yére yi bàyyi ko mu delluwaat ba biñ koy dénk rëbb boobu nga xam ne dafa miinoon àll bi fi jóg ila axiri yi bi nga xamee ni itam daara yi bu taalibe yi amee ñi am ay soxna yi fekk seen ak seen i mbokk jaxasoo bi mu daan bañ jaxasoo waa adduna ñi day daal di bëgg a ñëwati mu jógee fii dem sancati feneen noonu la def ba jógee Mbàkke Bawal dem Daaru Salaam jógee Daaru Salaam dem Touba demee Touba la fa la bindee xoqa nag mu daal di li nga xam ne moo nekk lépp ci Masaalik li ci gën a am solo mu concentré ko la ci xoqa def ko muy xasida gu ñuy jàng di ko way ngir muy dugg xolu taalibe yi ngir ñuy xam dëgg-dëgg li nga xam ne mooy tasawuf li nga xam ne mooy wéetal yàlla ak li nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak yàlla ak li nga xam ne moo koy xëcc jëmee ko ci yàlla xoqa moom mat na sëriñ xoqal bu kaaw boo ko xamee bu baax teqantal ko li ñuy wax tasawuf moom la ca am solo yëpp mu ngeeg yow ndax dafa fekk melo ya nga xam ne ñi jaar ci yoon yi ba àgg nañu melo woo moom la dajale foofu muy zëb bi xam ngeen ne Masaalik moom dafa daan indi jikko yu ñaaw yi ak ni ñu koy dindee naka nu ma xaaliqu niiraan yi nga xam ne moo dal nit ñi gën a bari ci jamono ba yàqal leen seen diine wax la yoon wooy jaar lu ci nekk ak la muy jëriñ loolu la doon teq ka xuq nag dafa fekk ñi nga xam ne dox nañ ba àggale seenu dox ba nga xam ne léegi àgg nañ ci yàlla dara diseetu leen mu indi nag seeni jikko wane ko nga gis ne kon léegi tëral na yoonu lislaam yoonu murit léegi lépp sotti na mu tàmbali nag maanaam woote daal jamono yooyu nag nee naa leen fekk na tubaab bi di commencé not matalegul nit ñi boo leen indilee luñ xamul ñu def la noonu ñenn ñi ci bari ñenn ñi boo leen gënee ñu bañ la ñenn ñi boo bàyyee la ñu nekkoon ñu ne dangaa weddi li ñu nekk dangaa weddi li sa maam yi nekkoon dangaa xeeb sa baay dangaa xeeb sa maam dangaa xeeb nii coow yi bari trop coow yi bari ceddo yi nga xam ne xamuñu luy loolu ñii ñu fal leen ay chef de canton murit yi seen yëngu bi bari ak kàttan gi ñu ragal ne daañu leen mën a yàqal ba seen ndomba tànk wadd ñooñu nekk ay noonu ceddo yi ba nga xamee ne Samba Sadio bañ ca jógee dañu ko daan waxe rek ca jaam yañ ca amoon bañ ko séddalee ceddo bi jébbalu si tam ne ko mboolem lu jógee Samba Sadio teqali ko ak moom daganul ceddo yi daal di ne kii araamal na li nga xam ne mooy sunu métier li ñuy dundee araamal na ko ba gis nga bi nga xamee ne Lat Joor boole na kook Qaadi Ma Jaxate Kala dañu toog benn jataay bi xiwaar ba maanaam discussion ba na mu demee ba mu gañee Qaadi Ma Jaxate Kala noonu gi gën a matati bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali nelaw na te ñu ne ko kilifa ga fa nekkoon na ko duna bëgg nga ñëw ànd ak nun nu dem ñu ndokkeel ñu kii Lat Joor ñu jaale Lat Joor ndax xaritam la woon bu ko defee mu teg la fa mu ko tegoon xam nga ne Maam Anta Sali qaadi la woon daan àtte Lat Joor moom Ma Jaxate Kala bu ko tontoone ba li nga wax dem jaale ji de danaa ko def waaye ñooñu day jaxasoo ñoom dara jaralu ma ko duma ànd ak ñoom yoon ndax bokkunu yoon waaye ba tey nit ñi si séddalikoo ñi naan kii daal moom dafa dof ndax ji teraanga fu ñu koy jox ñenn ñi ne déedéet kii daal dafa xeeb moom li ay baayam ak i maamam nekkoon xeeb na ko daanaka moom dafa wax ne liñ nekkoon araam na kii daga na dul liñ nekkoon xamul séddali ko bari noonu yi bari tubaab bi daal di bari ñaaw njort gouverneur yi chef de canton yi commandant yi ñëpp di bind ay lettre yët borom Ndar mbir yi ba bi mu jógee nag Touba dem Mbàkke Jolof Mbàkke Bari foofu mooy installé nag comme ni ngeen ko xamee rek tubaab yi jàppee ne daal point la boo xam ne stratégie la ci jublu tey préparé ndax fàtte wuñu Maba Jaxu jaar ji mu doon def
fàttewuñu El Hadj Umarul Fuuti Ahmadou Cheikhu Samori ñooñu seen xel dem ci ñooñu ñu assimilé ko si ñooñu ba péripétie bi ni mu continuer ba àgg ci exil bi xam ngeen ko loolu moo di wane ne rek képp ku indi lu rëy lu fi nekkul woon foog nga nekk ku muñ foog nga nekk ku am fit foog nga nekk ku gëm li ngay def bu fekkente nag nit ki dafay ku gëm yàlla moom ba àgg ci yàqin àggit ci bëgg li muy def ba nga xam ne jaral na ko ba kanam takku amit takku boppam koo xam ne mosula jublu dara walbatiku te sottiwul amul dara ci caaxaani àdduna wala bëgg-bëgg àdduna kooku fokk mu réussir moo tax pexe yi gaa ñi doon bind boo seetee ci archive yi ñu fi génne boole bi bari na tuuma yi bari na jaxase bi bari na waaye yëpp mujjul fenn am na bis ma di ko nettali sax gaa ñi nekkoon France ñu daan dem ci archive yi France yi xam ngeen ne ya fa nekk ci ay secret tubaab yi indiwuñ ko fii ba photocopie loolu ma ci lu toll nii ba doon ma ko jox waaye mu diis ma bàyyi ko fi ne leen bu avion àlla jëli bu fi jaarate ngeen def ko ci yàlla dogal xam nga nu mu mujjee avion ba jaaru fa wala ñoom mënuñu ko gis waaye itam xam naa ne mbirum suñu borom la ndax bu ñëwoon itam dana indi ndax am na ci bari yoo xam ne warul a feeñ ndax bari nañu ko noonoo woon ak ñu ko daan fexeel lool ñoo xam ne kenn foogu ko waaye da nga ci xamee ne nit la ku doy waar koo xam ne moom li mu nekkoon ni mu ko gëmee ngëm gi mu am ba mu jox ko fit woo xam ne dara yëngalu ko dana la dolli bari dañu ne nag picc bu sabee ay picc rek koy tontu mbaam bu nga axee ay mbaam rek tontu nee ñu nag ci yomu alastu la woon sëriñ bu fi ñëw ña xeetoog yow rek war laa roy ñoo lay topp kon nag murit yi yoonu murit am diine ba noppi nangoo liggéey topp ndigal woyof sawar bañ a gees gannaaw loolu la rek lu jamono yàqu rek sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax la tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum ila axiri yow kama qaala alayhi salaatu wasalaam lu adduna yàqu lu dañ mukk di am ci sama xeet wi kuréel boo xam ne dañuy nekk ci dëgg rek te dara mënu leen ci àjjale lu pexe yi bari lu mbañeel yi bari lu sot yi bari lu yàq yi bari dara mooy ñu nga xam ne tànnoon naa leen ca azal def leen ñuy woy texe suñu borom tabaraka wa taala dafa am xalq ak amr al xalq mooy bind bindee fi ar-ruux min aalami lamri bokkul ci aalamul xalq ar-ruux moom ak jëmm lu xel dajul ci ay at jiitu na sax at ndax boo déggee wàll yu naan la jaamu naa suñu borom naa ngeme at te dunuñu aadama lu sëñ ci waxate ci bayit bi ajaabani rahmaanu qabla alxalqi sabina alfa sanatin bil xaqi suñu borom nangu na sama ñaan nangul na ma wuyu na ma juróom-ñaar junni at te bindagul mbindeef yi booba aalamul xalqi gayru muctabar li annahu lam yakun lamma yakun baadu wa innama kaana hunaaka aalamul arwaax tax bis bu ñu ëffee bufte bi ëf bu njëkk bi nga xam ne ci la lépp di seeyee ba dara dootul am dara juróom-ñaar ñi ci set rek ñooy des àjjana safara lahu mahfuz xalima ga roox yi àjjana safara arash kursi allaw alqalam wal arwax roox du dee dañu ne an nafsu la tamutu roox ñaar la ar rooxu nafsiya ak ar rooxu ruuxaaniya masalan li tubaab yi wax âme ak esprit bokkul ak âme ni nga xam ne noonu la âme di dundale yaram noonu la esprit di dundale âme moom la nit ëppalee bàyyi moom la wuteeg moom esprit moomu nag moom la ñu xamul kañ la te du dee bis bu ñu effee bufte boobu ba yooyu rekk des moom mooy
malaayika yi ay ruux arwaax lañu waaye ngeen ñu ak jibril ruux la tanazzalu malaayikatu war ruux fiihaa dañu wax ne jibril la waaye ñoom malaayika yi ay ruux lañu waaye am nañu ruux dañoo am ay ruux ñoom itam ñoom daañu dee seen ruux moo dul dee comme ruux yi ñeneen ñëpp ruux même ruux yi yéefar yi ñooy dem àjjana ak safara xam ngeen ne àjjana xaalidiina fiihaa abadan la safara yi xaalidiina fiihaa abadan kon bu ruux doon dee duñ fa nekk ba faw éternellement. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ban heure la jëm une heure et demie lu ngeen bëgg nii ba tey waaw seet moom seet xaw kay bi may moom tas de def naa ko waaw asalaamaaleykum sëñ bi comme leen waxoon rek dañ dëkk ci ñaan rek ndax suñu borom leen wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin kon dañuy fàttaliku suñu bopp di fàttali ñëpp ñu lay ñaanal lool suñu borom yàggal la fi te wéral la loolu nag sëriñ Moussa Ka waxoon ne sëriñ Touba bi mu nekkee ci tukki bi Touba bi dañoo ñëw ne yàlla Gabon ji ñëw na maanaam nu nga ko waxee waaw fu ne yàlla Gabon jaangi wax mu rey waaw def ne ñu naan yàlla Gabon jaangi mu mel na gaynde si biñ goog dàngañ li taxtin muy taxaw si waaxu te taxti koo taxaw di newee la baaxoo waaw newee la baax waaw waaw taxti koo taxaw si waaxu waaw taxti koo taxaw ne wéy la baaxoo waaw wéy la baaxoo googu teel bi bëgg wéy jëm ci sëriñ bi te bañ a fàtte mag ñooñu nga xam ne nii liggéeyal nañ sëriñ bi loo xam ne nii buñ ko fàttali ko dana am solo lool ban dénk nga leen di jox ak di leen fàttali wala fal yooyu sëñ Moussa Ka tibb ak sëñ Bay Jaxate maanaam way yooyu sëñ Moussa Ka wax ci sëriñ bi xam nga li mu bëgg misaal mooy wéy gi sëñ bi doon wéy jëm ci suñu borom waaw doogu gi mu am wax na ko sax feneen fasbir kamaa sabara ulul azmi dañ fa xaata banta bàmbaay mbër mi ak yu bëree bëri waaye comme loolu daal te sëriñ bi mu am solo nu ñu fàttali gën nu cee fàttaliwaat rek ci wala fal yooyu luñ ci jàppandi. waaw wolofal yi xam nga way moom muy wolofal muy arabal muy tubaabal muy saraxuleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna min ash-sha'ri la hikmatan way xikam daf see xam nga arab yi bu njëkk poète yu mag yi dañ daan wax ne poète bu ne maanaam waykat bu ne da ngaa am jinne seytaane soo xam ne moo lay sa li ngay wax gis nga Victor Hugo mi nga xam ne daanaka tubaab bi français yi mooy poète bi ci gën a rëy muy xaleel bi muy xaleel ci tàmbalee poème yi mu doon def yaay ji dafa jaaxle ba ne ko vraiment ce sont des faits qui te dictent ce que tu dis dëgg-dëgg ay jinne ñoo lay wax li ngay wax moo tax sallallahu alayhi wa sallam inna min ash-shi'ri la hikmatan ndax lu tax way fa muy jógee day xóot moo di nit ki day xalaat